salam sama gars yi, j'espère que mi ngi cool. Ma ngi len di bëggé képp ko xamanteni ya ngi ñuy chiffre di len wax gën dem gaaw abonné partager moy lool quoi ndax vidéo yi di gën di yok moy loolu tay dañuy wax ci toxa parti mu jëk bi dañuy wax ci zou dollar stamping cab après ci cap ak ki nga xamanteni modi BMJ tay bu ñëwé ci zou dollar stamping cab dañuy wax ci projet bi nga xamanteni gënë na ko projet bam ko gënë nak yag na ci stream yi mi ngi disponible fim toll ni fep disponible na fep YouTube mom xeyna dembu lako fa duggal projet bi dafa dope projet bi mi ngi nek sat titour micela rek micela gënë mais nice da barki yalla micela bi dafa nice trop parce que zou dollar dafa man trop misse bi waxon nañ ci sax mais dama don won ne len genn na mi ngi YouTube pour gaay yi dem follower ko may ko ay view YouTube parce que YouTube la dess na fa am tole mais gaay ñu dem YouTube rek may ko afay ay view ak yoyu jappale ko parce que rapport la bo xamanteni pour len assani dafa am talent ci man na baye xel ci game bi ñu dollar bu ko gaay xamul moy sun rapport bo xamanteni mu ngi representer barñi geej di woné toujours tiram bi nga xamanteni mi ngi koy wone muy tour mol la lebu la mi ngi koy wone bo gisee li bi sax titre bi mi ngi wone ni mom lebu la bo xole titre album li bi projet bi mi ngi wone ni mom lebu 100% la parce que titre bi mi ngi sol ben bass bo xole ci ginaaw gi nga gis ay jeen ak yoy mi wone ak ci ndox mi bo xole ki bi mu genné bi mu wone waxe projet bi mi ngi ci wone toujours mom lebu 100% après dañ ci tek ci ki nga xamanteni modi BMJ mom stamping le BMJ trafficking king lebu BMJ moy king lebu mom moko wax mo ne moy king lebu BMJ dafa def fitrine ak ki nga xamanteni modi cap cap mom kay xam nañ ko legi xana ci game bi barki dem dafa génné projet momit tam encore ci son bi sax ci projet bi la bokkom ndam ci kaw ba ci souf lu projet bu nice projet bi mo légui momit tam projet bi mi ngi disponible fep gaay nañ dem sifour ko ba légui mi ngi disponible gaay dañ dem sifour projet cap bi projet bi nice na trop masallah te cey def ak vitrine ki nga xamanteni modi BMJ cap damay wax dafa am sens parce que rapport la bo xamanteni rapport bu du nekku rapport yu magi mais dafa ñew rek am sens fitine nak rapport bu mag kon lool dal dama koy ñaanal muy gëna concentrer ci job bi mais bëm ci fitine bi dama sé gis ay pic yo xamanteni da ko sanni mais dama non bëm ci ban problème nak ñom ak wa buzz lam mais pic ñu sanni buzz lam ene buzz lam ku dañu bëss comme lap nga day sa tubay mais bu mo xey bëss bo lay lam bëss lam la lay jox motax ñu ñëw ni bëss lam la BMJ wax comme lap bëss lam bëss comme lap nga day sa tubay kon mom bëss lam lay wax encore kon déglu ngeen ko bëss lam lay wax mais fim tool ni dina bari ñu wax ñaan da nga saytane waxul bëss lam mais mom bëss lam la wax mais classe la ñun classe lañ ko mëna tuddé après dañuy wax ci ki nga xamanteni modi cap le gay xamé ngeen ko def kanamam gi ki nak akamata baye xel ci game bi man damay wax nan ki fi ay kat ginaaw li nga deg ñu ni di ko deg ci kaw comme fi ngay deg ay dip ay ngaaka yi ñu mata baye xel lan ay zou dollar ay boy bi dekk ties ay gi tal bi ay mistake ay blinde pro ay jaskana bo yoy dañu mata baye xel surtout ki nga xamanteni modi cap mi cap dafa meuna rap yag na len ko wax clip bi mi ngi ci wone talam vraiment clip bi dafa nice billahi clip bi dafa nice trop clip bi mu duggal senam yep ci fornaw mais clip bi mo ci dak ba ci son bi sax dafa dal vitrine bi masallah nice na trop mais dama koy wax mu gëna concentré ci job bi biko wax niko tolagul fenn agagul fenn na gëna concentré wu day bax parce que game bi mom yaakar na amna ci cieur nako gaay baye xel parce que relève la sen la bo xamanteni mo ngi ñew kuma ta baye xel ci game bi
gaay dal nañ ko baye xel xamni ki ci ñi té gem bi ëlëk ci lay bok dafa mëna rap trop mais dama koy wax lén rek bu mu gënë projet bi rek di zëgg comme dina pour yi def yenn yi bu mu gënë projet bi rek ni tek tak di pause bu ron may moma bu mu toll ni bu may dara comme niko kit bi li di défé kit bi li di gëna nak li bu bëss li bu nice ma sha Allah momit klibam bi nice na trop comme nim ko défé ci semaine bi gënë na ci 2 clip kon lolu ma sha Allah rapport yi ko fi ñëmé bari wu comme dama koy wax kap mom bu mu bayyi mu sédd wurul sédd bu mané di def sa 1 mois bu gëné ben baxna mais wurul yom parce que dafa tollu wax xamanteni dafa wara explorer temps bi pour gaay xam ko nit bo bëgg ñu xam la nak ro nekk fi di pose ak pose af Mr Kiss di dundu Kiss BMJ yiwi len gaay parce que yene fi sen projet la gaay xaar Mr Kiss di dundu Kiss BMJ Mr Kiss sa album gaay mom lañ xaar ka yiwi len yiwi askan wi BMJ sa album yoit mom la gaay xaar nga yiwi askan wi di dundu Kiss di kessam kat nga yiwi askan wi nga ka blinde gaaka blende mom projet mom gaay yakamti wuko parce que fane yeb mi ngi ngi sonal action yu bari gaay abonné partager benen yoon bent oh level vidéo mo ngi ñëwaat.